jërëjëf mbokku internet yi ñuy topp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñëw ci Fawaidul Asrar ànd ak ki nga xam ne mooy Seydi Mokhtar Mbaye di kilifa di borom xam-xam di borom salaam Seydi Mokhtar nag tey moom lañ fas yéene àndala waxtaan ak moom ci xam-xam Sénégal biir réew mi ak bitim réew mi xam nañu kan mooy Cheikh Mokhtar Mbaye mbokk yi nag tey dinañ waxtaan ak moom ci lu yéeme loo xam ni miin ngeen ko ci moom mu koy génne di xam-xam waaye di gis li nga xamante ni nii mooy lu ko suñu borom di jagleel ci mbooleem léeg-léeg lu muy wax te day dëppoo li nga xam ne bu ñu doxee tuuti jamono atte la mu wax ñu teg ci bët waaye du ma guddal nag mbokk yi Cheikh Mokhtar maa ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alaaji Moussa ñu ngi lay fay di la nuyu bu baax a baax di la tatagal di la waa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. xam ne ñooy internet yi ñuy topp biir réew mi bitim réew ñi la xam ak ñi door a daj sa waxtaan te bëgg a xam kan mooy Cheikh Mokhtar Mbaye lan nga leen di wax. waaw li ñu leen di wax rek muy benn kalima bi rek muy Seydi Mokhtar Mbaye mu ngi juddoo Saalum màggee Saalum yaroo Saalum juddu si daara màggee si daara yaroo si daara. Seydi Mokhtar mooy jëmm ji nga xam ne dafa judd fekk waajuram yor daara si kër gi di jàngale taalibe yi di ko fopp di ko yóbbu si tuure ja mu jàng ba nekk xaafisul quraanul karim jàng ba ponki diini islam yëpp mu pekk ko jàng ba nga xam ne usulul xam-xam yëpp muy fiq muy nahu muy bépp xam-xam mantix bépp xam-xam bu nit teg muy lasraar bii nii nga xam ne lasraar la ñëpp di daw Seydi Mokhtar dafa mokkal lasraar ba nim simee sax dafay yéeme Seydi Alaaji Moussa bépp xaatim boo ma tegal bu dammee ma ne la xaatim bi dafa damm xaatim bi dañ koo kasra moo xam alfu bu yot la moo xam xaatim mu xamas la moo xam mu rabaxa la moo xam mu kuntiyu la moo xam mu salas la Seydi Mokhtar mooy jëmm ji nga xam ne dafa judd si xam-xam yaru si xam-xam màggee si xam-xam si sunguf ak ren si garab si wàllu garab wàllu sunguf ak ren matière sunguf ak ren àll ba suñ fa demee garab goo romb ma ne la garab gi nangam la tudd garab gi soo ko jëlee da lay may wërsëg bii da lay may kaaraange garab gi nangam la tudd soo bëggee nangam mu defal la ko loo bëgg si wàllu ñaan boo ñëwee si jëmm ji mu jox la dalil yu leer mu jox la si ñaan yu sedd ñaan yu leer nañ yoo xam ne bu lépp kullu xaajo boo fi teg rek am nañ lu dëppoo xaajo ba incha allah rabbi suñ si jëflante da nga kontaan. bismillah jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu waaye Seydi Mokhtar tey maa dugg si tiit damaa gis jaasi ci wet gi. waaw lii nga xam ne moom bàcceel lay nuróol. waaw muy nuru waaw tey moom Seydi Mokhtar bagage yi moom mosuma koo gis. waaw jaasi mu ngi fi tulang fi mooy comme ndomb bii ñu lay wax ndomb bi ñu ne la juróom-ñaar fukki mbir lay jëriñ juróom-ñaar fukki mbir lay jëriñ ndomb bi soo ko yoree jaasi xaraam na pour mu dagg la dëggaytul dootoo daggati mukk ndomb baa ngi nii ñëpp xam nañ ko juróom-ñaari gaw la dafa ànd ak kumbre ndomb gi soo ko takkee jinne du la laal dëmm du la laal nit ku ñuul nit ku xaay du la laal te ndomb gi dafa am utee lii xew da ngay ñëw ñu ne la lii xewoon nga dem ñu ne lii xew sa gannaaw ndomb bi dafa ànd ak kumbre kenn du la gis képp ku lay seet du la gis ana diw rek lay wax romb nga ko bu yàgg du la gis ndomb gi juróom-ñaar fukki gaw la di jëriñ juróom-ñaar fukki mbir ku ko takk da nga am alal kuy tukki takk ko da nga àgg si jàmm ku jógee si dëkk di ñib si da nga àgg si da nga ñëw si jàmm chauffeur bu ko takk sa oto du def accident ndomb gi da nga daw téeméeri at wala ñaar téeméeri at da nga ko dund ndomb gi moo lay aar lii koñ bii rek Moussa Alaaji Moussa koñ bi tout gannaaw ndomb gaa ngi fi rek koñ bi yëpp doo fi dégg erreur doo fi dégg problème ndomb gi moo leen di garder ndomb gi ku ko takk mucc nga si ayu addina mën nañoo wax ne mucc nga si ayu addina te lépp luy xewal di dooteeku si kaw asamaan di wàcc si suuf kenn du la si ëppale waaw kay waaw ndomb gi mooy ndomb gi nga xam ne ndomb gi daal ay misaalam mënuñ la koo jeexalal waaw ay misaalam mënuñ koo jeexal ndomb gi képp ku ko takk rek mucc nga si musiba addina tout waaw wasalaam léegi mu ànd ak nag garab yii nga xam ne ay ñaan rek moo ko tax a jóg lépp lu waay itteewoo si sangu sunguf muy siwo yi nga gis nii sungufu ubbee fa nga fi sungufu kaaraange nga fi sungufu xaboo la nga fi sungufu bayre nga fi ñuy jat
dañuy jat di fas nga xam ne dañ lay jat fasal la jigéen noobal la ko ba mu topp la gauche droite bismillah. dëgg la jërëjëf Seydi Makhtar damay des ci ndomba gi jamono yëngu na agression yi bari na ñiy dogaale bari na ñiy sàcc bari nañ ñiy def lu bon bari nañ waaye Seydi Makhtar ñi nga xam ne tey dañoo dem ci sëriñ bu ne mos bu ne laal bu ne tàgg bu ne gën a tëju gën a am problème gën a nekk ci xat-xat mais ndomba gii ma dugg si man musuma koo gis waaw ndomba gi mu ngi nii yombul nee naa la xale yi indi nañ ay téeméeri ndombo ku ne wane mais dama ne leen ndombo gi du seen morom ndombo gi du moromu ndomb yi may gis fii tout ndombo gi soo ko takkee mucc nga si musibaayu àddina nit du la fexeel ba fexe ma sotti muy ndomb gi gars yi dañoo sonn de pexe mu doomu aadama di def rek gannaaw ndomb gi mu ngi sa ndigg rek pexe ma danga si mucc loolu sax dina ma yóbbu ma laaj la ci xew-xewu jamono sax ndax lii ñooñu dinañ ko soxla tey lamb ju mag waaw diggante Gris Bordeaux Ama Baldé waaw Gouye Gui Ada Fass waaw ki nga xamante ni mooy Bul Laal war a bëre ak Gackou 2 waaw ak it Zos war a bëre ak ki nga xamante ni nii mooy Luis Ndiago waaw les combats yu mag yooyu tey jatante bi takkante bi liggéeyante bi waaw yooyu Seydi Makhtar loo ñu mën a wax ci combat yooyu combat yooyu li ñu si mën a wax mooy ne rek ñu ngi fi am sangat yoo xam ne mbër rek tax ñu di ko def sangat ak mbër samp rek nga xam ne mbër muy bëree dañ koy liggéey si ilayhi yasadu kalimu tayyibu wal hamalu saalihu yarfo am na lu ñu lay liggéey si wa kalimatullahi hiya holya ak wa kalimatullahi hiya sofla suñ ko liggéeyee ba mat Moussa gis nga boo ko liggéeyee ba pare nit ki ngay bëreet day mel ni xob ci yow ki fi ñëw ñu defal ko ñaan yi bu demee songoog waa ji day mel ni xob si moom ni xob di oyofee noonu la waaja di oyofee si loxo si moom muy ilay yasadu kalimu tayyibu wal hamalu saalihu yarfu mbër moo roofóot mbër moo jàppanteet lépp mbir ma dafay néew doole dafay oyof comme yow muñ jël xob rek di la ko dóor bu lay kurfañ bu yëkkatee loxoom di dóor day mel ni xob lañ la dóor du doo yëg dara te yow lépp loo koy def da koy yëg sa kurfañ mooy ëpp une tonne boo ko dóoree day këpp ci suuf fii bépp mbër mu fi jaar mën nañ laa wax ne assuré ne na ndam mbër mu fi teg sa tànk am nga ndam dootoo ñàkkati ndam ba ilaa yoomi diini mbër mu jaayanteeg Seydi Makhtar Mbaye am nga ndam ba pare jàppal loolu am nga ndam. waaye Seydi Makhtar léeg-léeg ñu gis mbër feebar yoo xam ne dal na ko. waaw. fukki combat ak juróom. koo dajeel mu dem ci sëriñ bi jat la takk la. waaw sëriñ bi di la liggéey di la sëf. waaw sëriñ bi di la xaatim sëriñ bi di daaj. waaw di gas di suul. waaw loolu buy def jeexit ci mbër mu amul kaaraange léeg-léeg mën na jékki-jékki tawat dikkal ko. waaw sax waaw. après de mar de taal. waaw loolu mooy mbër dafa war a xam gàllaaj bu wér boo amee gàllaaj bu wér mooy waral duñ la mën a jat ba jàpp la duñ la mën a fas ba jàpp la duñ la mën a liggéey ba benn liggéey antu loolu nag boo amul gàllaaj mooy waral ñu jàpp la si liggéey si tànk 10 wala sa biir bi di néew yi ñu sol la biir bi néew yi di gonfale subaat ka amoo gàllaaj yu bëri di feeñ si sa jeexital waaye soo amee gàllaaj gu wér kaaraange bu wér a wér boo ko amee bu soobee yàlla lu waaye def rek day mel ni da nga koy faxas rek day dëñ ku ñëw ma dimbale ko si incha allahu rabbi mbër ne naa la mbër du génn sama néeg bii dem sa géew ba te indiwul ndam mëntu ne. waaye sëñ bi da nga maa am loo mu wax ci suuf. waaw mais da nga ni doo ko wax ci kaw mukk. waaw. maam ci combat yi man nee nga ma diw mooy am ndam. waaw. am na combat boo xam ne nee na ma bu eggee dina la jaaxal. waaw. am na combat boo xam ne moom nee nga su moytuwul dóor mu daanu dina ci am. waaye dama la wax nga ne ma du ma ko wax ci kaw mukk ndax yooyu taxumaa jóg. waaw xam nga man du nee naa wax naa ko di ko waxati dama bañ di yàq làmb nit ki dajale ay mbokkam defaru ba pare ñu wan ma victoire bi ma tëb ne diwee daan diw yàqal naa ñu bëri seen combat moo tax combat bi li si mën a xew mu ngi mel ni midi si man te billahi la si laa ilaha illa huwa su ma neexoon combat yi am si at mi yëpp man la diw mooy daan diw mooy daan diw course gi rek ngay téye muy seet course bi rek téyel course bi rek per boo yëkkati question boo ma laaj ma tontu la ko fii si course gi parce que nee naa la juróom-ñaari seet laay seet dëppoo juróom-ñaari bis yi nga xam ne man su ma la toppee si seet mënoo maa rëcc parce que su ma defee bi baaxut damay def bële ma def bële baaxut damay def bële
ma def bële baaxut damay def bële ko am benn seet am na koo xam ne su ñëwee toog sa kanam boo ko seetee doo ko gis ndax moom réer na la si benn seet googu waaye man juróom-ñaari seet yëpp mënoo see rëcc foo mën a jaar ma gis say mbir bu ma defee première seet ñu ne non gisuma Moussa deuxième seet damay gis Moussa wala troisième seet ma gis Moussa wala quatrième seet ma gis Moussa wala cinquième seet ma gis Moussa wala septième seet ma gis Moussa wala mënoo fexe ba Moussa du ma ko teg bët il faut sama seet yi juróom-ñaar yëpp balaa jeex ma wax la dara si Moussa moo tax ma ne la képp koo xam ne nii da nga ñëw pour bëgg am ndam si li nga nekk moo xam loo mën a nekk si daaru duniya boo ñëwee buñ la seetalee ñaanal la incha allahu rabbi da nga am ndam si loola waaw. am na loo ma wax. te boo tudd tur ci kaw. am na mbër moo xam ne bu jugul ci boppam li nga gis ci moom baaxul. waaw am na mbër moo xam ne ku war a téye làmb ji la waaye dafa bëri gàllankoor lool si jamono yi ñu toll man nag du ma woo kenn na la ñëwal ma ñaanal la mais képp ku ma woo téléphone bëgg ma taxaw say mbir buñ dëxalantee ay kàddu ba déggoo bu soobee yàlla ñu taxaw si say mbir lépp luñ la def ñu dindi ko mbër moomu su jogut si boppam daraam dootul baaxati ndax dafa yàqule te yàqule bi mu yàqule mu ngi ko jëlee si ay combat yu ma amoon sa gannaaw loolu il faut ñu dindi ko il faut ñu dindil ko mbër mi sawar di cëfar-cëfari di def nam daan def waaye su duwul loo rek liñ ko def mën na di doxi soxlaam di defe ay mbiram di def ay téem waaye bu làmb ji desee semaine rek feebar bi daf koy attaqué waat loolu lañ ko def gàllaaj boobu lañ ko def te gàllaaj bi ñu ngi ko def si taatu guy te man mën naa koo dindi si taatu guy lañ ko def borom xam-xam nag ki ko def làkkkat la moo xam séeréer la moo xam pël la waaye ki ko def du olof waaye man mën naa koo dindi su jaayanteeg man ma dindil ko ba mu set wecc mbër dootu taxaw kanamam si kanamam te laalu suuf. al isaaratu takfii li man xaqal junji doy na borom xel soo déggee sama kàddu yi da nga xam ne junji doy na borom xel waaw. ay ca mbokk yi numéro téléphone baa nga noonu muy Cheikh Makhtar Mbaye nekk borom xam-xam di kilifa di ku yàlla may nekk fii nga xam ne mooy ci Sicap Mbao boo ñëwee ba Sicap Mbao ci fora bi rek boo taxawee woo ko ci numéro téléphone boobu affiché ci barre écran bi rek da nga mën a gisante ak moom Cheikh Makhtar waaw damay dégg ku nekk naan jaaro yi waaw tey ma ñëw gis ay kéemaan yu bokk waaw kéemaan mooy jaaru yonte yàlla Suleymaan mi nga xam ne moo daan dox si jaww ji xudduwaa sahrun wa rawaawaa sahrun ki nga xam ne bu xëyaan air bi si lay naaw si air bi rek lay naaw di tukki moo yoroon jaaru yii man la nag jaaru yi échantillon la dañ koy wane takkuñu yëpp dafa am yu ci benn rek lañ ciy utiliser mais yi si des nii échantillon la pour nit ñi mën a comprendre ne lii ay jaaru la yoo xam ne ay doomu aadama ñooy ñëw di ko fi demandé ñi leen koy liggéeyal muy jaaru yonent yàlla Suleymaan mi nga xam ne moo ne woon xuddoo waa sahrun war a waa sahrun bu gontee doxa weer bu xëyee doxa weer sa jamono booba dox yombutoon booba sareet yeeg welo yeeg avion yeeg oto yi yëpp dara xamutoon booba tànk rek la nit yaakaar booba nag moom su xëyaan si jaww ji lay naaw li doomu aadama su doxee weer ba noppalu ba xam ne weer yëpp dox na weer guddeeg bëccëg mu ngi dox fa mu taxaw yonte yàlla Suleymaan su xëyee doxa weer maanaam masalan yonte yàlla Suleymaan mën naa wër àddina si lu matut semaine booba yàlla yumkini loon ko loolu mooy xuddoo waa sahrun wa rawaa waa sahrun yonte yàlla Suleymaan mi nga xam ne nguur gi dafa réyoon lool ba mu teg foog ne moom àddina tout jaaru bii nag la yore woon jaaru baa ngi nii jaaru bii liñ siy def boo ko si defee mulku Suleymaan ak lépp ak si biir liñ si dëxañ yëpp mënuñ ko wax si émission bi mais képp ku ko takk dootoo ñàkkati ba ilaa yawmi diini déedéet dootoo ñàkkati jaaru bii ku ko takk rek tàqaleku nga faqiir da ngay nekk borom xalal borom milliardaire ngay den wala borom millionnaire jaaru bi moo la koy jox nañ la defaral jaaru bi nga takk ko sa baaraam nii boo ko defee si jaaru bi dootoo ñàkkati mukk ba ilaa yawmi diini dootoo ñàkkati lool laal mu barke moom la nguur ak Suleymaan gi la may rëy jaaru bi moo ko rëyaloon li nguur gi for
jaaro bee taxoon Souleymane am pouvoir bi li nguur gi rëy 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 ba Souleymane di kañu yaakaar ne moom man si àddina bi jaaro bii la ko yàlla dénkoon jaaro bi ba mu ko pertaa demoon na bay dof gannaaw si ki la jaaykat jën wann ko jën wa jabar ji jëndaat jën wa xar di defar añ bi mu butee jën wi gisaat jaaro ba nguur gi pouvoir bi delloowaat si Souleymane waaye Souleymane mi nga xam ne moo ne woon xuddowaa sahrun wara waawaa sahrun Souleymane moom ñàkkoon na jaaro ba doon caalit jaaro boobu nag moo nekk nii bokkut ak jaaro yi gars yi di wax dafa am jaaro yoo xam ne gars yi dañ koy piraat rek jënd ko sa marché ba ñëw naan la defal nañ la sa lii defal nañ la sa laa leemam journal wala leem dara déedéet bii dañuy bind juróom-ñaari secret yooyu suñ ko bindee ba mat ñu dugal ko si biir jaaro bi nga takk jaaro bi nekk millionnaire wala nga takk jaaro bi nekk milliardaire dégg nga Souleymane tënkoon na àddina ba ne wa husira li Souleymane junuuduhu minal jinni wal insi wa tayri fahum yusuuna ki nga xam ne da doon waaxu ba ngàng naayam nga xorondong moo ko artu ne may leen gaaw leen daw seeni masa udxulu masaakinakum dugg leen gaaw seen biir néeg yi balaa Souleymane di leen rañaan Souleymane taxaw Souleymane moom dafa déggoon waxi njanaaw yi picc yi bu ñuy wax da koy xam golo yi bu ñuy sab da koy xam mala yi lu mala lu mu tuuti bu waxee Souleymane xam na ko Souleymane nag xam-xam ba yëpp si jaaro bi la nekkoon jaaro ba nag moo nekk nii ku bëgg jaaro bi boo ñëwee incha allah rabbi ñu liggéey la jaaro bi jërëjëf ay ca mbokk yi mu ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci barre écran bi sëñ bi nag dëkk bi yëngu na dëkk bi tàng na jamono ji coowal politique tàmbali waan na waaw am na ñoo xam ni seen i dossier am na sax léeg-léeg ñu lay seet si waaw nekkoon ci ay kilifa yoo xam ne ñoom tiit nañ lool Sidi Mokhtar fay wax ak dossier yu diis ak koo xam ne nii tey bañ na yàqal ko li nga xam ne mooy ab liggéeyam ci poste ba mu nekk waaw fay wax mu ngi ndox mii la ñuy jël kaas bi buñ ko duyee ndox ba mu fees taxal fourne bi ba muy jëf-jëfi ñu jël xaatim bi ñu jël fekk liggéey nañ li ñu war a liggéey dugal ko fii si ndox mi bës ko jël xaatim bi jël saafara bi di ko sotti si ndox mi di jàng kullu ma awqadoo naharan lil harabi atfaaha laahu buñ ko jàngee kullu ma awqadoo naharan ñu koy wirda di jàng di sotti ndox mi di fay safara si na muy fayee noonu la wax ja di fayee wala ka nga am bëy bu ñuul kuk boo xam ne dara laxu ko si lu weex nga indi ko ñu bind li ñu bind si yaa maaniho suñ ko bindee defar ko téere sexal ko bëy wi rendi ko gas bopp ba sul ko lu wax ja foor doomu aadama dootu la audit kenn dootu tuddati say mbir ñëppay silence ñëppay noppi si say mbir insha allahu rabbi muy fay wax bu wér boo xam ne képp kuñ ko defal bu soobee yàlla ma ne la na ki gën a am yaakaar ki gën a dëgër bopp si àddina na taxaw ne Moussa mii damay seet ay mbiram soo ñëwee fii Seydi Mokhtar Mbaye defal lii mu wax la mu jënd bëy def li muy def kenn dootu tudd ci wax ja ku ko tudd ñu tàggee la ak koo mën a doon si àddina wax ji moom duñ ko tuddati ba illaa yoomi yub'asuuna wax jooja moom amatul diw sàngam lu mu am doo ko dégg diw sàngam lu mu nekkee woon place sàngam dootoo ko déggati diw sàngam ku ko laal ñu tàggee la muy fay wax bu wér bii ñu ngi koy def si kullu ma awqadoo naharan lil harabi atfa allah beneen bi ñu di ko def si yaamaanihoo si béy gémmiñ ak béy liñ koy def dugal waaye Seydi Mokhtar ku bëgg ñu samp ko ci place ba waaw kenn du ko mën a liggéey waaw kenn du ko mën a jëlee waaw kenn du ko mën a xabtal waaw kenn du ko mën a jekku ci gàllaay waaw béjjën yaa ngi koy gis béjjën yaa ngi waaw ni béjjën béjjën si la ñuy samp doomu aadama juróom-ñaari at wala ñu defal la ko fukki at ak ñeent waaw ba ilaa yoomi yub'asuuna dootoo ñàkkati ba ilaa yoomi yub'asuuna dootoo yàqule ba ilaa yoomi yub'asuuna dootoo dandu ku la laal dee ku la laal rek ñu tàggeeku waaw moo nekk nii dëgg la waaw ay ca Seydi Mokhtar nag li ñu dese ci waxtu daanaka bariwul waaw waaye faaw ma cof li nga xam ne dafa aju ci wàllu bayre ak jigéen ñi bëgg borom kër ak góor ñi bëgg soxna waaw bayre mu ngi ni sunguf yaa ngi nii yenn yi sungufu kaaraange lañ sangat yaa ngi fi yenn yi ubbeef la sunguf yi ngay gis yenn yi sungufu kaaraange la gis nga sunguf yëpp sunguf boo fi gis rek am na lu muy jëriñ yi ubbeef la yi xabul la yi bayre la yi kaaraange la sunguf yaa ngi fi yii góor a ko moom yii jigéen a ko moom sungufab jigéen dafa am sungufab góor dafa am sunguf yoo xam ne bu ko jigéen laalee du ko jëriñ waaye am na sunguf yoo xam ne bu ko góor laalee tamit du ko jëriñ sunguf ak góor dafa am sunguf ak jigéen am
sunguf yi nag mu ngi fi tegee moo xam sunguf bu waaye bëgg si wàllu ubbeef si wàllu fatu ubbeef boo bëgg moo xam da ngay tukki bëgg nekk Amérique wala France wala Italie wala réew boo mën a nekk nga am tolof boo sangoo sangu yi gànc sunguf yi bu ñu la ko yónnee incha allahu rabbi ñu boole ko alquran ndax man wax naa la doomu daara laa lu may liggéey alquran da siy bokk soo ko jëfandikoo incha allahu rabbi ubbeef dana am si sa mbir noob tim dañ koy def ka saali ko nit ñi liggéeyee yeneen anam yi képp koo xam ne da ngaa bëgg sa jëkkër topp la ni xaj di toppee borom dama ne la ñëwal fii si Seydi Muxtaar Mbay borom salaam incha allahu rabbi mun noobal la noob goo xam ne ba illaa yawmi yub'asuuna ba keroog ngeen di tàqalikoo si dee dootu leen tàqalikoo yéen ñaar noob gu wér a wér goo xam ne ñu ngi koy def si laxmu maanaam buñ bindee saafara bi dugal si yàpp génnee yàpp woo jox ko xaj mu lekk ko wala ñu bind saafara bi def ko si wàllu jaxase ko lekk am xar lu xar di war a lekk ñam wu xar war a lekk nga jaxase ko xar ma lekk ko incha allahu rabbi dana la topp ni xar di toppee borom bu dee ne yàpp la dana la toppee ni xaj di toppee borom ak yeneen noob yoo xam ne mu ngi fi ñu di ko def nga xam ne ñu ngi koy liggéey si maag siina fii abadan wala ñu di ko liggéey si muddahamataani wala ñu di ko liggéey si yeneen xeet yi nga xam ne nii dañ si liggéey noob wa alxaytu alayka mahabbata minni ak yeneen yoo xam ne loo si bëgg si wàllu noob muy góor muy jigéen lu sëy am yëngatu lu sëy yëngatu boo ñëwee fii incha allah rabbi ñu téye la sëy ba moo xam ko góor geek fi ñëw moo xam ko jigéen geek fi ñëw ñu téye la ko ba ilaa yawmi diini sëy boobu du am rënk-rënk waaw. Seydi Makhtar xam naa dañuy jeexalee nag li nga xam ne mooy yàlla dala cee may te muy kurus. waaw tey da nga may faral di wax ni. waaw lu ni jot na koy far. waaw lu ne këtt lu ne jot na koy far. kurus ñu nekk ci cas irsan ñu wax la ne kurus daal kurus gaa ngi. kurus gii dama ne képp ku gisul kurus gu mel nii si sëriñ boo demee si néegam sëriñ gisula fa kurus gu toll nii xamal ne kooku du fanaan si kurus wax naa ko samay émission yu bëri. kurus gii li ko fi tax a toog mooy kullu xaajo bu doomu aadama xam boo ñëwee ñu téye la kurus gii guddi ba bët set du ma nelaw dafa am xalwa boo xam ne ñu ngi koy def si 41 jours am boo xam ne ñu ngi koy def si une semaine am boo xam ne ñu ngi koy def si ñetti fan suñu duggee si xalwa bi sarax yu si feeñ dañ la koy wax nga génne sarax ya incha allahu rabbi suñ defee sarax yi ñu continuer xalwa ba sa xaajo dana faju ñu ne la kurus nag moom dañ see samp baax man maay ki nga xam ne mënumaa tëdd mukk te téewuma kurus lu mat juróom-ñaari waxtu ci bis bu ne danaa toog juróom-ñaari waxtu yoo xam ne danaa ko téye kurus wala lu ko ëpp ngir dog yi ma war a def ak nit ñi nga xam ne ñoo fi teewal seeni aajo dafa am koo xam ne mu nga Amérique wala mu nga Italie wala mu nga France wala mu nga Bergamo wala mu nga Togo wala mu nga Ghana fu mu mën a nekk si àddina kurus gii si leen koy ñaanal jaru sax ñu di ko yónnee ay ñaan mu di ko jël na fi teewal turam ak turu yaayam ak xaajoom ñu defal ko si xalwa ñaanal ko insha allahu rabbi day wax ne waa waajo ba ma doon dox de yàlla sottal na ko loolu mooy suñ foor si wàllu kurus dama ne kullu xaajo kurus mën na ko faj te ñun waxtu wu ne ñu ngi téye kurus gi dama ne la néegu sëriñ boo dem gisoo fa kurus ak junne per gii gisuloo ko fa xamal na sëriñ boobu day nelaw bay yandoor du wir daal kenn ñun nag daa iman ñu ngi téye suñ kurus di wirda fu waaye teg xaajo ñu ngi koy ñaanal en tant que xaajo bi fajowut ñun duñ noppalu waaw. jërëjëf Seydi Makhtar kàddu gu mujj gi lan nga war a wax loo xam ne ni bëggoon nga ñu laaj la ko fa nga war ko jottali mbokk yi ñuy seetaan. waaw kàddu gu mujj gi mooy ne réew mi yëngatu na lool si wàllu politique ni ñaa ngi coow gauche droite ku ne naan defal lii waxal laa dugg na fii génn na fële réew mi jaxasoo lool si politique bi waaye nit ñi ñëpp nañ dal rek ñu delloo suñ borom si yàlla te xam ne yàlla rek mooy borom kun yàlla moo ñu xamal te moo ñu yóbbu lu waaye taxaw fii foog ne moom la du moom yàlla la yàlla moomu moo yore bët bi nga xam ne jàkkaarloo ñun daa iman di ñu xool gauche droite sooy lekk yàlla tax nga mën a lekk sooy naan yàlla tax nga mën a naan sooy wax yàlla tax nga mën a wax Moussa wax bii may wax ni su neexoon yàlla fii may yëkkatee kàddu mu arrêté fi samay kàddu kon mu ñëpp nañ delloo si borom bi ñu def ittaqullaha qulu qawlan sadid yuslih lakum a'malakum yughfir lakum sunubakum man yuti allah wa rasuluhu faqad faasa minhuma fawzan asiman yàlla du juum te wax nañ ko muy baat yoo xam ne mag ñee ko fi bawoon mu yàgg fi lool ñin ñooy juum
addina bi jarul xiiroo jarul ŋaayoo jarul xëccoo lépp lu waay fëgg dënam ne moo ko moom billahi la si laa ilaha illa huwa bisang si bisi daañ la tëral si jaag xoola doo xëyu te nga xam ne yoo xamoo fi dara moomoo fi dara te da nga fi bal la nga waxoon ne yaa ko moom kon daraay addina jarut rëjloo na ñëpp dal teey ñu dénkante wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri ñuy muñ lante mag ñi nañ yërëm ndaw ñi nañ déggal mag ñi wasalaam ku ma soxla nag ma fekk maw jot fii Sicap Mbao maa ngi jàmm gën Sicap Mbao si booru terrain mécanicien yi nga xam ne boo jëmee marché Sicap Mbao bi am na benn terrain bu mag boo xam ne mu ngi jàkkaarloo mécanicien yi terrain boobu ku fa teg sa tànk boo ma wooyee incha allah rabbi ma yëkkati la loxo nga ñëw si kër gi wala mu yónni xale mu jël si la indi la si kër gi donc ma may tuuti rek ma càmbar si wàllu xale yi nga xam ne ñooy jaay ambulant yi Moussa dama leen yërëm nañ leen wucci ñu liggéey toujours dama leen di kaasal seeni droit nañ leen bàyyi ambulant yi naan mbedd yi dafa xat kii wartu teg fii kii wartu teg fii nañu wucci réew mi nit ñi liggéey ku dëkk si réew mi foo teg sa si taabul jaay yomb na nañ leen bàyyi ñu liggéey débrouiller ki teg taabulam wala ki nga xam ne dafa yor asi mbagaasam di wër di jaay bis bu xamee doole du fa teg taabul bis bu xamee doole du wër di jaay dafay wut magasin réew mi nañu muñ lante te ñu jéggalante te ñu bàyyi coow li waaw ensemble bi nag ñu ngi am ay rumeur yi siy jog jaragut ko nañ def ndànk dal mbiri gouvernement du lu ñuy paraxee yàkkamti boo si olof Njaay nee na yàkkamti yàqule te loolu sax kenn du ko dénk Sonko ndax Sonko ñëpp xam nañ ko si jukkoom ñëpp xam nañ ne Sonko lépp lu muy def da koy biral moom mbiram du ko siran du ko yeelu moom mbiram da koy biral day taxaw si public bi wax ak nit ñëpp déggal lam initiative bi muy jël si problème nangam moom du xumtoo ay mbiram kon daal na ñëpp dal te tey te xam ne assemblée bii waxoon naa ko di ko waxati lillaay wa rasuli yi ñi nga xam ne ñoom lañ fal ñuy dem assemblée nañuy seet la seen askan di jooy ñu di ko yóbbu sa assemblée ba te ñu bàyyi folklore yi bàyyi fo yi bàyyi naxante yi su loolu mëntu am nañ tas assemblée su fekkee ne kenn ku ne sa bopp la tax a dem assemblée nañ tas assemblée bi assemblée dañ ko def penc moo xam ne jooyukaayu xalaat la nit ki kenn problème boo bu sa réew bu sa koñ am assemblée nga mën a taxaw jooytu ko fa nit ñi xam ne gox sàngam manqué nañ nangam gouvernement mën si taxaw waaye nañ bàyyi dem si assemblée bi di xuloo di wax yu ñàkk fayda wax yu tekkiwu dara ku ne di fëgg dana wane ne moom moo positif loolu nañ ko bàyyi assemblée su fekkee ne du waxukaay dëgg du kaasukaay dëgg nañ tas assemblée bi nañ ko tas tàncar lan bu fa kenn taxawati waaw assemblée pour askan wi li ñuy xeex li ñuy jooy li leen métti moo tax assemblée am ñu ne kon chaque mois nañ def benn waxtaan wala chaque weer wala chaque semaine nañ dajaloo waxtaan si waxtaan kenn ku ne yël bi la sa gox di manqué la sa waa gox di jooy waaye ñun gisatuñ suñ bopp si assemblée bi si boppam dañ si gisatu suñ bopp waaw ministre bi le premier ministre nag li ñu koy demandé na si saytu bu baax mu càmbar ko parce que waxi gouvernement balaa ngay génn de ko seet càmbar ko bu baax ndax loo xam ne bu génnee mënoo ko dabiyaat balaa nga koy wax da nga koy càmbar waaw kay maasalaam jërëjëf. ca mbokk yi mu doonoon Cheikh Makhtar Mbaye nekk ci Diamaguène Sicap Mbao boo ñëwee ba Fora rek tali bi jëm marché Sicap Mbao boo toll ci terrain bi am mécanicien rek wooteel ci numéro boobu ñu ngi koy sant di ko gërëm di leen sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous ñun ak moom ci yeneen i tomb jërë ngeen jëf.